papa ngi nii toog waxal ak moom mi ngi may topp suba ngoon guddeeg bëccëg demal nga sëy te man maa ngi liggéey def sama bopp sonalu ma ko si dara lu jot nag yomb na ma bàyyi ma toog. mais papa bàyyil maman bi nga topp mu lay doxloo si naaj bi man soo ma wóolu woon sax ma ñëw sa kër maman mi dafa war a sëy mais fii lay toog ku ñëw mu dàq la xaritam yëpp sëy nañ. facce charwa sa waxu dof gi xam ne du ma bàyyi mu yegg kii sëy bu ko yàlla bindee si jëwam bii ab ba jot ngoon googu fii naan la ñokk ni yàq bu forox dem sëyi bu ko yàlla bindu si jëwam bii wala ab ba jotagul du dem fenn fii lay toog waaw gox bii xale bu jigéen bu fi jóge woon ni na ngay sëyi ngir na nga toll si sëy wala na nga bëgg xew ñoom ñëpp dellusiwaat nañ si koñ bay ku dem na ngay dellusiwaat yow yaa ngi nii xool ko sa bopp benn jeeg taxawaalu sa kër gi wàcc nga lu mat fukk ak juróom benn ku ñëw ñaari at ñetti at dem te yow yàkkamti nga sa musiba de yàkkamti nga sa musiba parce que boo suuree xale bay toog jox la nga lekk boo setee xale bay fóot raxas lépp xale bi moo koy def liggéeyu kër gi xale bi moo koy def yaa ngi nii yàkkamti mu sëy mais bis bu sëyee di nga màtt sa baaraam wi cax waaye yow kii at yu mu am yow ba nga ko amee yar xar sax mënoo ko ginaar nga doon yar bay xaar takk soxna kër gii nag sama kër la te yow sa xol bay baaxul waaw naa jël kër gi nag bind ko si turam moom parce que moom xol bi rafet nag turandoom la jël sama yaay waaw moom wóor na ma ni moom du la mës a génnee mais yow mën naa wane ginnaaw sax nga koy indi ay problème dof bi nga doon